yàlla rek a matawut la ca des lépp moo nu ko ameel te kenn ku ne la cay sa cër foo nekk dana la fa fekk ak moom jër sa taladi di tal àdduna ba taw alaaxira mën naa ñàkk. bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. dunduk àddina bu dee àddina kese ay musiba rekk la ak i jàngoro ak i fitna ak i tiis ak i njàqare loo mën a bëgg moo xam ngay buur wala boroom xam-xam wala boroom wërsëg doo ci am dara lu la amal njariñ boo yittewoowul yàlla yittee ngoogu. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. àdduna du dara waaye yàlla xajul ci dara xajul ci lenn xajul fenn xajul ci kenn yàlla rekk yor njariñal jàmm mucc it alaaxira rekk la nekk. nit ki bu juddoo ba xam-xàmmee day jooram ak càmmooyam dara warta doon yitteem lu dul fas yéene tegu ci yoonu njub. àdduna fitne kese la ci koo xam ne àdduna rek moo la tax a jóg doo am jàmm mukk te ñàkk jàmm ji fii ci àdduna mooy ñàkk jàmm ji ëllëg. kilifa mënta ñàkk rawatina kilifa gu jub baatu jub yomb naa wax waaye lépp ngi ci biir. xeewali àddina yi ngeen defe na xeewal la du dara ci liñ bëgg ndax liñ bëgg mooy texe mucc teeg ëllëg loolu nag daray àddina du ko maye jublu sunu borom rek a koy maye. dunduk àddina gii nga xam ne waa àdduna ci lañuy daw def ci seen yitte def ci seen lépp du dara li leen ci jariñ sunu borom noppi na ci. ganaar yi sax ñi ngi dund njaayàll yi ñi ngi dund ndegment yi sax xam nan ni ñuy dundee loolu moom sunu borom noppi na ci ndax tabia la. li am solo mooy soobu yoonu yàlla ni ko Sëriñ Tuubaa defee te moom la nu wan te moom la nu fi bàyyi. koo xam ne àdduna yóbbu na la ba talatoo yàlla talatoo alaaxira yaa ngi ci tiis wu rëy woo xam ne xamoo foo leen di tàggoo. ñoo ngi leen di dégtal laabire Cheikh Mouhamadoul Mountakha yu bépp jullit mën a jariñoo ak bépp taalibe ngeen ci ànd ak seen mbokk Serigne Saliou Diakhaté. wax lu mat a tee la ndax la ca gën a am solo mooy mu am njariñ. ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné go. soobu yoonu yàlla nag mooy jaam bi il faut mu futti mbubbum àddunaam. futti mbubbum àdduna mooy lan il faut nga dëddu àddina li mu lay andil mooy daray àddina dootu la saf. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. yàccaaral mooy ku wutul dara yàjjaaral mooy ku wututa xam dara kon buñ ne yàcc buñ ne yàjji. ku ñu joxoon àdduna ak li ci biiram lépp te sunu borom du mayu la du la jariñ dara te ñàkk njariñ la mooy jàmm ja. sunu borom lu ko soob def waaye yitte la def muy sabab nit war a jógee fi suuf jëm kaw loolu li muy tekki mooy nit war a génn ci boppam génn ci lépp jëm ci boromam loolu mooy yitte nag bu amee lum tuuti day màgg ci biir màggam googee day na saxal yitte yi ànd ak moom di yitte àdduna. càggante nag moom bu amee day màgg ba yitte gedd jëmm ji génn dem yoonam càggante rekk des fa. yaatal na nu iblis ba mën a liggéey te yàq rek mooy yitteem te sunu borom kàttanal ko lool kon nan yitte woo yàlla moo ñuy amal njariñ tey ak ëllëg moo ñuy noppal tey ak ëllëg moo ñuy dimbali. ma sa dem ci yàlla ak loo sori sa digganteeg sa borom gëmala ci yóbbu ak bëgg ak yitte ci la ñuy rawantee sellal ci la jëf yi gënantee. soññee dafa mënta ñàkk waaye xoli taalibe yépp sëriñ bi rek moo ci nekk te xol moom la sunu borom di xool ci nit. dëgg la dana xool jëfam waaye sëriñ bi mënta nekk ci xol dara di yàqu ci jëmm ji kon alhamdulillahi
rabbil alamin. lu ñu gën a doon ay jullit dëggi jullit, lu ñu gën a doon ay taalibe dëggi taalibe, loolu mën naa dal xel ci ne noo ngi ci li sëriñ bi bëgg. ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné ko. jom ba jom jeex bañ a des gannaaw rekk la, ngor ba ngor jeex bañ a ñaaw rekk la, waaye balaa am njëriñ dëgg nga am jom te jaay ko yàlla. jom jum mën a doon te jëmul ci yàlla tuskare rekk la. ci xasida yi rekk ci leen mën a xamee sëriñ bi, ci xasida yi rekk ci leen ko mën a bégalee. mooy liggéeyub sëriñ bi diggam ak boroomam ak diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ku bëgg a jege sëriñ bi da ngay fonk xasida yi, ku bëgg ngërëmul sëriñ bi yomb la da ngay fonk xasida yi. mbooloo mi baax na lool ànd bi, waaye balaa sotti kenn ku ne day seet boppam, seet diggam ak sëriñ bi ba xam fu mu ca toll. yaakaar naa ne ku ko defit danga am loo xam ci sa bopp. la nga xam ci sa bopp ci lu dul noona nga bañ koo waaj dal di koy song taqali ko moom. loolu rek moo ñu mën a dimbali ci leen bëgg, ndax sëriñ bi rek la ñu bëgg. li am solo mooy jéem a xam yàlla, jéem a xam àllaaxira, tàmbulee ko ci gëm, wéral sa gëm. loo gën a nekk ci lu baax, loo gën a topp yàlla, loo gën a def ci ndigal, gëm gi di yokk. waaye loo ko gën a sàggane, gëm gi di gën a dellu gannaaw, di gën a tuuti, di gën a néew, ba faf ñàkk sax. li am solo mooy jéem a xam li xew, xam yàlla, xam alaaxira, nekk ci lu lay may ngërëmal yàlla, nekk ci lu lay may muccuk alaaxira. loolu moo am solo. li ma bëggal sama bopp bëggal naa ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. man naa am sax ñu gën maa yitteel sama bopp. lekk ak naan andiwun fi, sol mbubb mu rafet andiwun fi, dugg oto yu rafet andiwuñu fi, étage yu kawe andiwun fi. li nu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere, bëgg lu baax bañ lu bon, di def lu baax di daw lu bon. loolu moo nu jig, laneen jigunu. li nu fi andi mënees na koo xaaj ñetti xaaj. la ca jiitu mooy jéem a xam yàlla, la ca topp jéem a xam nan koy jaamoo, la ca topp mooy sax ci jaamu ko. ñett yooyu rek moo nu fi andi, moo nu fi bàyyi. li fi andi yonente yi, andi fi téere yi ba ci alxuraan, andi fi sëriñ bi, mënees na koo xaaj ñetti xaaj mu yomb lool. loolu moo di lan? mooy jub, safaanam mooy dëng. la ca dolliku mooy wéy ci ndigal bàyyi tere. loolu mooy diine, mooy lislaam. la ca dolliku mooy bëgg lu baax bañ lu bon, nekk ci lu baax di daw lu bon. loolu moo di taalibe. nanu góorgóorlu bu baax xam li xew. ñàkk xam rekk a fi nekk, waaye ku xam jóg, ku xam fëx. fa firru ilallaahi inni lakum minhu nadirun mubin. loolu la sunu borom wax. nanu góorgóorlu xam sunu bopp. dan ñoo bind ci teraanga, buñ ko yàq. li koy defar nag mooy jëm ci yàlla rek. nanu góorgóorlu ci njub sunu diggante, góorgóorlu ci njub sunu diggante ak sunu borom. wala xad karram naa bani aadama la sunu borom wax, te na mu ko waxee na la ko defee. waaye nag buñ góorgóorluwul, teraanga ju réy jooju ci sun càggante mën na noo wan gannaaw sunu borom. teraanga joojee di ruus ba jeex takk, ñàkk a dese dara ga mooy jàmm ja. ñoo ngi leen di dégtal laabire Cheikh Mouhamadoul Mountakha yu bépp jullit mën a jariñoo ak bépp taalibe. jaamu yàlla du wàññi kenn dara, xanaa yokk rek ak defar. sunu borom nag moo xam, mooy def, mooy dindi. jaamu yàlla la ci jiitu mooy wéy ci ndigal di bàyyi tere te yàlla tax sa kem kàttan. di la ñaan nga aimé vidéo bi, moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw. jaajëf. sunu borom bu ko sooboon ñépp tegu ci yoon ca na mu ko bëggee ba noppi mu yóbbu nu safara te dara du ko ca fekk. bu ko sooboon ñun ñépp mu yóbbu nu àjjana te du ko wàññi dara. sant leen bu baax te gën a góorgóorlu bu baax. bu leen bëgg dara lu dul lu baax, bu leen nekk ci dara lu dul lu baax, bu leen def dara lu dul lu baax. na nekk foofu
ngir sëriñ bi. nanu fonk sunu diine ki ferul ijji ak ki jàng ba jeexal ñépp nanu fonk sunu diine rek moo nu jig laneen jigunu laneen lu jëmul ci yàlla neen gaay jàmm ja la ca des lépp xisaab la ak mbugal yàlla nañ ci yàlla musal barkeb sëriñ Tuuba. nanu góorgóorlu bu baax ci leen fi indi jaam yàlla rek moon fi indi moon fi war a bàyyi itam kon nan teewul bu baax delloo ci xel yi jële ko ci àddina ji teen jëm kaw xool sunu borom diglu sunu borom diglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ngeen ci ànd ak seen mbokk Serigne Saliou Diakhaté. laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha yàlla tegul kenn lu mu mënul ku def la nga man ba mu jeex tàkk nag sunu borom a ca des. ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné ko. te sunu borom nee na ana inda zanni abdi li sama jaam njortu ci man rek foofu laa nekk. te bi ak saxaabaam ya mu àndaloon di liggéey ci toolu lislaam ba jóge fi dellu ci seen borom seeni ndam rek lañu yóbbaale ak seeni ngërëm ak seeni jëf yu baax waaye jumtukaay yee ñu doon liggéeyee mi ngi fi te ñun lañu ko fi bàyyi. mbokki taalibe yi man mii fi nekk ñu di ma tudd di tudd sëriñ bi da ngeen di xool ci man bu ngeen bëggee jariñu tey ak ëllëg ku ci bëggul jariñu tey ak ëllëg yaa xam. xool leen ci man ku ko def xool ma te diglu ma da nga am tawfiq joo mën a jariñoo ci àddina ak ci àlaaxira ndax man gisuma dara sëriñ bi rek laa gis te sëriñ bi boroomam moo jëfe sañ-sañam ci moom. lépp lu baax luñ mën a jariñoo ci àddina wala ñu mën koo jariñoo ci àlaaxira mu ngi ci sëriñ bi. yàlla noppi na ci jaam bu ne lay wërsëgam yàllaa ko ko yoral fu mu mën a nekk dana ko fa fekk ak moom lay cëram ci àdduna yàllaa ko ko yoral fu mu nekk dana ko fekk ak moom. damaa war a wax te am gàllankoor ba mënumaa wax ndax bu ma sañoon bu ma waxee mu am njariñ. war na noo xoolaat sunu bopp bu baax kenn ku ne ci ñun muy góor ak jigéen muy mag muy ndaw kenn ku ne na xoolaat boppam xam na la mu sédd boroomam xam na la mu sédd sëriñ bi. bu ca xelam dalee na gën a góorgóorlu bu baax yokk ko bu ca xelam darut na ci góorgóorlu bu xelam gën caa dal. bu xel dem ci dara lu dul nekk ci alxuraan rekk jeexal ci suñu lépp dégg nu kuy wax xamuñu kuy fexe ñun yàlla rek lañu xam yàlla rek lañu wut a xam ci yàlla rek lañu wut a nekk. damay wax ne ku gëm yàlla gëm gu wër gëm alaaxira il faut que da nga xool sa bopp soppi saw doxin. ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné ko. nañuy bëgg lu baax di wax lu baax di yéenu lu baax sax ci dàkk te yàlla tax. lu ñu ñàkk solo war nañoo xam ne ay jaami sunu borom lan jaam nag la koy musal mooy nangul borom ba bu ko nangulee rek mucc. ñàkk xam rek a fi nekk waaye gaa yi xam yàlla xam ëllëg gën a jëm dem nañu seen yoon. kilifa yi ku ci jëmul ci yàlla amoo la nga bëgg te doo ko am. nit ki li mu bëgg jëm ci yàlla rek a ko koy may doyloo yàlla rek a ko koy may jaamu yàlla rek a ko koy may. nañu góorgóorlu bu ñu ñaawal sunu bopp ci lenn nag sunu kem kàttan bu nu ñaawal sunu xel bu nu ñaawal sunu xol mu jëm ci yàqu bu nu yàq sunu jëm loolu lépp nag soo bëggoon a yàlla rek moo ko mën a maye. ku bëgg teraangay tey ak teraangay ëllëg mën naa am yoon waa ngi fi ne fànn mën naa am waaye caaxaan du ko maye nag cub xocc jëm ci yàlla nangu ndigal bàyyi tere sa kem kàttan te loolu ku ko def yàlla moo la cay gàttandu dimbali la. tubaab yi nga xam ne amuñu soxla ci yàlla sax duñu noppalu guddi duñu noppalu bëccëg ngir bëgg teraangay àddina kon nun buñ bëggee teraangay ëllëg bëgg teraangay tey noflaay foofu mënu fee am. nañu nangu di jaam yuy jaamu sunu kem kàttan lii moo nu jig de dara jigunu
lu dul jëm ci sunu borom. noflaay moom amu fi baax sonn bon sonn kon baaxal muy njariñal tey ak ëllëg. bu fekkonte ne dañu ne ku ne na seet li mu bëgg ci àdduna ak ni mu ko bëggee mu waxe ko ni man bëgguma fi dara jekk naa waaye nag ni ngeen ma ñaanal ba loolu bañ a jug ci man. àtteewu ma sama bopp jàpp ne man ab jullit laa wala ab taalibe laa wala nit ku baax laa déedéet. ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné ko. lépp a nga fa sunu borom xaw ma ci sama bopp dara waaye lépp lu ma am yéene naa ko ñu ma bokkal Serigne Touba ñëpp ak ñu ma bokkal islam ji ñëpp. mel na ne lu nu dal rek càggantee ñu ko teg waaye Serigne bi moom fàggal nañu lépp lu am njëriñ tey ak ëllëg fàggul nañu ko ba noppi. jéggaani wuñ fenn dara lépp Serigne bi bàyyi na ko fi la ca des mooy góorgóorlu rek lu yitte ji rëy rëy nga xeeb ko jéem ko dolli lu càggante gi tuuti mu rëy fi yow nga gën koo daw sa xelu bakkan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ad diinu an nasiha diine mooy laa biire. loolu mooy li ma wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal ndax ñoo bokk aadama ak xawaa bokk di jaam bokki ndigal bokki tere. sëriñ mooy koo xam ne da ngeen a bokk di dund bokk di jëf ngeen di ko gis muy jëm ci boromam yitteem yépp mu def ko ci lépp lu muy def yàlla tax mu di ko def nekk ci boromam kooku looloo ko may njiit te njiit googu sax talu ko waaye ñi gis loolu ci moom bañee ko ca ba jàpp ne mën na noo wut loola ca moom loolu rek moo indi cëriñ. li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal li may bañal sama bopp rek laa leen di bañal maa ngi yéen a yem képp fa mu jugee rek mooy inna akramakum indallahi atqaakum ki la gën a tedd mooy ki la gën a ragal yàlla. ak cëriñ foofu rek la bàyyi ko waaye ñun ñëpp ñoo bokk di jaam bokk lim ñu digal bokk lim ñu tere. bu leen jombale dara seen bopp ci lu baax dara jombu leen wala xad karram naa bani aadama la yàlla wax doomu aadama la yàlla teral na ko ba noppi lu mu gën a sàmm teraanga jooju nag di gën a yokk di gën a jëm ci boromam di ko gën a jege ba aljanna waaye lu mu gën a sàggane teraanga jooju di gën a dellu gannaaw ba mel ne bàyyi ma. ngeen ci ànd ak seen mbokk Serigne Saliou Diakhaté. journaliste yi nag yéen da ngeen am tuuma ji nag xam naa ne du loo xam ne lu mën a wér la ndax nit ñi dañoo bokkul. ñoo ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné ko. xel yu bokkul jikko yu bokkul yaakaar naa ne journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet xel mu baax am jikko ju baax te seetu dara boromam yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax. kadaalika safaan ba it noonu rek la demee xam ngeen dëgg xam ngeen fen kon na ngeen fexe ba luy dëgg ëpp ci seeni wax ak seeni bind ak seenub yëngatu lu dëgg na ngeen góorgóorlu bu baax di ko wattandiku seen kem kàttan. nañu bokk góorgóorlu bu baax maa ngi yéen yam képp ay jaam rek lan fa sunu borom yàlla boole nu digal boole nu tere. noonu rek la demee yàlla na nu sunu borom may ñu mën a fax rek wuti yàlla du nu yàqal dara ci suñ cëru àdduna bii ndax sunu borom noppi na kenn ku ne lay sa cër yàlla noppi na ci te foo mën a nekk mu fekk la fa ak moom. li am solo mooy ñu xam ne am nan borom nan ko gëm buñ ko gëmee ba noppi ñu xam ne moo digle lii moo tere lii loolu nag jàng la laaj wala nga laaj ku jàng. ñu góorgóorlu ci lim digle luñ ci man sunu kem kàttan ñuy góorgóorlu ci lim tere daw ko sunu xelu bakkan sunu kem kàttan téere yi li ñuy bari alxuraan ak la ko jiitu woon li dong la. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo
doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf